su ko defee kon day mel ne dañuy daal di jàll ci beneen xaaj bi ci topp. ni ñu ko waxe woon daaira bi dafa bokk ci liggéey yi nga xam ne da koy def muy ay waxtaan yi yoo xam ne dafa lamboo ay bind yu ñuy jàngale, waaye tamit lamboo ay laaj ak i tontu yu jëm ci wàllu diine. jataay yooyu di jataay yu am solo yoo xam ne gis nañ ne mu nekk ay kàddu am na njariñ lool, waaye buñ ko dajalee bind ko ci ab téere yaxal ko ci la njariñ la di gën a bari, ci la tamit di gën a yomba jariñoo. loolu moo tax daayira bi at yi ca ginnaaw génne woon na xaaj bu njëkk bi. yàlla dogal tamit ren mu dajalewaat ci beneen xaaj muy xaaju ñaareel bi, tudde ko a'malul muhadarat ramadaniya yi nga xam ne ñooy am ci biir jumaa ji. téere boobu nag téere bu am solo la. daayira bi gisoon ne da koo bëgg a gaaral mbooloo mi ba nit ñi xam solo si am ak wàccuwaay bi mu am ak li mu ëmb ci ay njariñ, ndax ay borom yi xam-xam ñoo ko jotli ko def ci ay gëstu yu yaatu, jotli ko ci tamit ay thèmes yoo xam ne ci ay thèmes yu wuute la, ay wàll yu wuute la. ñu fas yéene ko gaaral kon dañ ci ànd ak sunu mbokk Serigne Abdul Qadir Bousso Alhaji Cheikh, moom mi nga xam ne moom moo ñuy fas yéene gaaral téere boobu ngir ñu mën a xam téere bi lan la wund ak lan moo nekk ci biir. kon ngir ñu bañ a guddal dañuy bàyyi Serigne Abdul Qadir bu ko defee mu sóobu ak ñun ci biir liggéey boobu. bismillah. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khayri khadimihi ajmain. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu kilifa yi teew ci jotaay bi yëpp, di nuyu borom xam-xam yëpp, waaye di nuyu gan yëpp. noonu it dañuy nuyoo képp koo xam ne rek ñu ngi topp ak fu mu ñu mën di toppee ci jumtukaayu xarale yi, di jox kenn ku ñuy wàccuwaayam ak darajaam bu baax a baax a baax. di leen nuyoo ba gën a sell ba gën a mat ba gën a rafet, waaye di leen tatagal bu baax a baax te leen di teeru ci barab bu tedd bi. di leen wax awaashir mubaraka taqabbal allahu siyamana wa qiyamana bi barakati Cheikh al Khadim. kon kàddu gi may jël kàddu la goo xam ne al lajnatu thaqafiya at-tabi'a li dairati muxaddamatul xidma te mooy commission culturelle bi topp ci daayira bi moo koy àddu ma jaare ko nag ci man. kàddu gi li mu wund mooy gaaral téere bu bees bii nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma génne na ko, te mooy téere bi ngeen di gis. téere bi nag ñu ngi tudd a'malul muhadarat ar-ramadaniya, te mooy liggéeyu waxtaani koor yi nga xam ne moom lañu amal fii ci biir jumaa ji. kon noonu la tudd a'malul muhadarati ar-ramadaniya, muy unwaan boo xam ne bu ngeen ko seetloo ëmb na lu bari, wund na lu baree bari. wund na ne kon muhadaraat yooyu ñuy wax ay anasir la, ay éléments yu wuute la, ay masala yu xeetoo la, waaye ay mawduaat la yoo xam ne yu bari ay taxasusaat la ak i tawajjuhaat. kon buñ ne a'malul muhadarat ar-ramadaniya la mu wund mooy li ci nekk du benn tomb du ñaar, waaye ay tomb yu baree bari, waaye nag jëmut fenn, waaye ci ay bunt yu baree bari la jëm, ci ay tomb yu faram-fàcce ci la jëm. téere bii ñuy wax booy xool xët yi te mooy page yi, boo ci boolewut li ñu tudde fëhrës bi ak muqaddimaat yi, mi ngi toll ci 200 xët ak ñeent fukk ak juróom-ñett, te mooy 348 page. boo ci boolee fëhrës bi nag ak muqaddimaat yi daf lay jox 365 page. téere bi lim làmboo gannaaw boo ci génnee muqaddimaat al mumahidaat te mooy rek xeetu introduction yeeg yooyu, am na lu tolloog 2 fukki mawdu ak juróom, 2 fukki poñ ak juróom yoo xam ne am na ci yu wax ca wàllu fiqh, am na ci yoo xam ne ay ubbee la, yooyu boo koy xool ëpp na juróom fukk ak lu teg. am na ci loo xam ne ci tasawuf lay wax,
am na ci loo xam ne ci murid gi lay wax waaye nag mu amaat yeneen jugé yu wuute yoo xam ne dafay jëm ci wàllu social yi jëm ci wàllu économie yi jëm ci wàllu éducation waaye yi jëm ci wàllu culture. effort bu mag bii nag bu rëy bii liggéey bu mag bii ñu ngi ko dajale ci diggante Ramadan 1438 te muy 2017 ba ci Ramadanu 1442 te muy 2021 kon mën nañoo wax ne téere bi liggéey yi ci daje mi ngi daje ci lu tolloog diirub juróomi at muy téere boo xam ne moom la daayira bi génne waat gannaaw bu mu njëkkoon a génne beneen téere am na isdaar bu ko jiitu woon téere ba mu njëkkoon a génne mi ngi ko génne woon ci atum 1439 te muy 2018 téere booba 19 mawdu moo ci amoon 19 jugé fukk ak juróom ci ay mawdu waaye nag amoon na ci ak ubbee ak i fatawa amoon na ci lu tolloog juróom benn fukk ak juróom téere booba nii lañ ko tëggee woon am na ci bunt boo xam ne dañ ko tuddee woon mawduaat fiqhiya wa ma jara majraha mooy luy wax ci wàllu fiq am na ci loo xam ne dañ ko tuddee woon fatawa wa mawduaat fi lxuquq allati xaddadaha al islam te mooy ay fatwa ak i tomb yoo xam ne day wax ci àq yi ak yelleef yi nga xam ne lislaam daf ko wane ñetteelu poñ ba dañ koo tuddee woon mawduaat suufiya muridiya te mooy ay tomb yoo xam ne day wax ci tasawuf ak ci murid ñeenteel ba ñu tëggee woon ko masail mutafarriqa te mooy ay masala yu wuute téere bu njëkk ba page yi mi ngi tolloon ci 258 waaye téere bu bees bii comme ni ma ko waxee kon day ëppee téere bu njëkk ba lu tolloog 98 page daanaka lu jóge téeméeri xët ëppee na ko téere bu njëkk ba téere bii lu ci nekk nag lan moo ci nekk mën nañoo wax ne li ci nekk mën nañ koo séddale ci juróomi ponk bu njëkk bi mooy liy présenté téere bi te daf cay dugg li ñu tudd ay remerciement te mooy ashukr wa taqdir daf cay dugg ni ñuy présenté téere bi te ñu mooy li ñu tuddee ak taqdim waaye tamit daf cee dugg benn nubza mooy benn tënk boo xam ne dañ ko def ngir xam ne daayira bi waaye daf cee dugg benn muqaddima nag boo xam ne commission culturelle bi moo ko defoon ñaareelu ponk bi day jëm ci fiqh ñu tudde ko al mihwarul fiqhi ñetteelu ponk bi jëm ci ay ubbee ak i tontu laaj ñu tudde ko mihwarul fatawa ñeenteelu ponk bi jëm ci al mihwaru suufi al muridi te mooy lu aju ci wàllu tasawuf ak murid yi juróomeelu ponk bi ñu tudde ko mawduaat mutanawwi'a te mooy ay tomb yu wuti lan moo tax ñu taalif téere bi daayira Muxaddamatul Xidma dafa sas kuréel bii nga xam ne ñoom la dénk wàllu xam-xam ay sas yu baree bari mu bokk ca sas yooyu nag yëngu ci wàllu xam-xam mu gisoon ne ngir liggéeyal xam-xam ci tusaare ko ak dundal ko ak xam ne ñooñ xam-xam dana baax lool conférence yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy organiser nit ñi di ko mën a dégg di ko mën a seetaan mu fexe it ba bañ mën koo jot ñu mën koo bind mën koo yaxal xam nañ ne loolu bu ñu ko defee danañ ci dàkk bëgg-bëggub sëriñ bi waaye tamit ndimbal la ci ñi nga xam ne ñooy jàng di gës ba noppi bëgg ay référence yoo xam ne ci lañu dellu danañ ci dàkk bëgg-bëggub sëriñ bi ndax moom moo waxoon ne nawal qalbu minni basta ilmin yaquudu dat taallumi wa taalimi lillahi liddahi moo waxaatoon ne daa midaadi wa aqlaami li xidmatihi qawlul wara lillazi qad kaana li bi huda moo waxaatoon ne yuqarribu taalifi al ulum allati naat ila nnaasi mutanhum fuaadi bihi afa waaye moo waxoon ne tawaalifu saadaati ujaddidu naasihan li wajhi allati ala midaadi wa miqami kon koo xam ne yëngu ci xam-xam ak yeesal ko ak yaatal ko moo ko taxoon a jóg yaakaar naa képp koo xam ne daf koy liggéeyal bàyyi xel wàllu yooyu du mën a ñàkk ci sab liggéey waaye it ñaareelu jubluwaay bi mooy gis nañ ne taalif ak dajale xam-xam ci ak kàggoo la ak téere dafa bokk ci li nga xam ne dafa mënta ñàkk ci jamono ci dafa bokk ci priorité yi loolu nag li koy dëggal mooy sëriñ bi radiyallahu anhu dafa waxoon ne xam-xam ñaari xeet la xam-xam bi ñuy jàngale ak bi ñu taalif daal di wax ne bi ca ëpp njariñ nag mooy bi ñu taalif ndax lan mu ne li tuuli baqaa'ihi ndax moo fi gën a mën a yàgg ne tegte ne képp koo xam ne yàlla dogal na nga am man-manu taalif te nga xam ne boo taalifee suñu borom dana ci def barke bi mooy lan mooy ñëpp danañ ko bëgg te danañ ci jariñu dafa war ci yow nga bañ a bàyyi taalif mooy sañutoo ñàkk taalif fa waajibun alayhi an laa yatruka daane képp koo xam ne da ngay jàngale it te gis ne li ngay jàngale suñu borom mi ngi ci def barke mooy di ne képp koo xam ne jaar na ci say loxo dana ci jaare ji topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
warteef la ci yow nga bañ a bàyyi jàngale. sëñ bi teg ci nag ne rubba rajulin futiha lahu fi kada walam yuftax lahu fi kada, bariwaana koo xam ne mën naa taalif waaye mënut a jàngale, bariwaana koo xam ne it mën naa jàngale waaye mënut a taalif. ñëpp xam nañ ne nag moom radiallahu anhu mane woon na ci ñaari boor yëpp, waaye nag gis nañ ak dundam ci ak mujjam bi ko jot gi mayatu lam gënoon a tarkiis dëgg-dëgg mooy di taalif, ak donte sax daana jàngale ci ay méthode yu wute. téere bi bu ñu bëggee faram fàcce li ci nekk lépp mën nañ koo tënk ci tomb yi di ñëw, comme ni ma leen ko waxee diggante 1438 ba 1442 juróomi at yooyu ci lañ ko dajale. am na ñaar fukki tomb ak juróom, yooyu yëpp nag ñii la demee. bu dee ponk bu njëkk bi ñetti poñ lañ ci indi. bi ci njëkk mooy feggu téere bi, te moom li muy wane rek mooy bayaanaat asaasiya, mooy téere bi nu mu tudd, fan lañ ko moolee, kañ lañ ko mool, kan moo def al ixraajul fanni ak couverture bi ak ñaari couverture yi ci tege. daanaka loolu mooy waajiha bi. ba ca tege mooy remerciement bi, te loolu ñett rek lañ ca gën a ràññee, mooy ñi nga xam ne ñoo taxawoon liggéey bi daan ci def ay conférence bañ mën koo dajale, waaye ñi nga xam ne ñoo leen ci doon jàppale te mooy ndawi daayira Muxaddamatul Xidma, waaye tamit sant ak gërëm bu baax ci kilifa gu mag gi nga xam ne moom moo dox wax ci joxe financement bañ mën a mool téere bi, te loolu incha allah xëy na Cheikh Abdoul Ahad dana ci dee si waat. kon remerciement boobu mi ngi nekk ci paasu juróomeel bi, mooy ci xëtu juróomeel. bu loolu jàllee am na lu ñu tuddee ak taqdim, mooy présentation bi, loolu mi ngi nekk ci diggante xëtu juróom ak juróom benn. kii ko def mooy Serigne Afia Bousso, te jubluwaay ba mooy leeral liggéey bi, wane njariñ lim am ci biir ak ci bitti, waaye tamit lim reflété bu baax lim wanee liggéey bi daayira Muxaddamatul Xidma ca bañ ko sosee ba léegi. te liggéey bi weesuwut ci ar-ribaat fi xidmati Cheikh al Xadim, mooy taxaw temm ci liggéeyal Serigne Touba ak sàmmal ko wormaam ji. te loolu nag dara jiitu ci liggéeyal xam-xam mi nga xam ne jàpp nañ ne képp kuy liggéeyal sëriñ bi liggéeyal ko ci xam-xam moo war a jiitu. gannaaw loolu ñaanal na ñëpp képp koo xam ne taxaw na ci ba naal bi sotti te mooy téere bi, waaye tamit woo na ñëpp ci képp koo xam ne am na ci ay gis-gis mu leeral ko, bu ko defee ñu mën cee jooyanti liggéey bi. ñeenteeli poñ bi moo nekk ci diggante xëtu juróom-ñaar ba juróom-ñeent, safha 7 ak 9. moom ab tënk la ci leeral lan mooy daayira Muxaddamatul Xidma ba mu sosoo ba léegi ca mars 1994, yan mooy ay liggéeyam ak lan la ci jot a sottal, moo xam liggéey yi aju ci wàllu diine, wala yi aju ci wàllu culture, wala yi aju ci wàllu communication, wala yi aju ci wàllu social. bu loolu jàllee am na muqaddima boo xam ne nag commission culturelle bi moo ko def, ñu ngi nekk ci diggante xëtu 11 ak 12, fukk ak benn ba fukk ak ñaar. loolu kii ñu ngi ko jëlee ci laam ñëw Serigne Abdoul Ahad Bousso Thierno mi nga xam ne moo jiite commission bi, daf ji doon leeral rek iftaar jamaa yi bi ñuy def muy ndogu yi lan moo ko indi, ci ban contexte la juddoo, ak it conférence yi ñu fiy def nan la juddoo, ak ban njariñ la am ci ndogu yeeg koor gi, ak it nuñ xalaate ci taalif téere bi, waaye ban méthode lañ ko jaare ak nuñ ko rëddee, waaye nag sant ak gërëm ñëpp. kon loolu mooy ponk bu njëkk bi, daanaka ay xeeti présentation la. ñaareelu ponk bi moom lañ tuddee al mihwarul fiqhi, moom moo nekk ci diggante xëtu 15 ba 155. booy xool page yi yëpp mi ngi toll ci 155 page, téeméeri xët ak juróom fukk ak juróom. mihwar la maanaam ponk buntu la boo xam ne am na ay tombi fiq yu baree yoo xam ne as-saada al muhaadiroon yi fi teew ñoo ko def, te mooy borom xam-xam yi fi teew. danaa tudd tomb bu ne ak ka ko def, ak page bi nekk ci téere bi, ak booy xool page yi mu def ñaata page la. tomb bi ci njëkk mooy jubluwaayu sharia ak nañ ko war a sànni, ak lan ban relation la am ak àtte yi, maqasidu shari wa daruratu muraatiha fi tashri' al ahkam. docteur Abdoul Ahad Sani moo ko def, mi ngi nekk ci diggante page 17 ba 40, booy xool xët ya ma nga toll ci 23. jaamu yàlla mooy lan dëgg-dëgg ak yan jeexit la mën a am, al ibadatu xaqiqatuha wa athaaruha. ki ko def mooy inspecteur Serigne Mountakha Diatara, mi ngi nekk ci téere bi diggante page 41 ba 54, mi ngi toll ci 13 page. colka ci ni ko charia gisee, al libaas fi manduuri chariat al islamiyya, ki ko def mooy Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud mi nga xam ne moo toogoon fii léegi.
page yi ci téere bi mi ngi toll ci diggante 55 ba 58 mi ngi toll ci 4 page. julli biir ak biti as-salaatu shaklan wa madmuunan ki ko def mooy Cheikh Habibullahi Jatara mi ngi toll ci téere bi diggante 59 ba 76 booy xool ci ay page mi ngi toll ci 17. weeru koor lan mooy ab àtteem ak teggin yi mu am ki ko def mooy Serigne Cheikhouna Bousso Moustapha Baqir mi ngi toll ci diggante 77 ba 83 toll ci juróom-ñaari xët. julli ki ayit moom ki ko def mooy Serigne Massamba Bousso Abdourahmane mi ngi toll ci téere bi diggante 84 ba 90 mi ngi toll ci juróom-ñaari xët. li nga xam ne dëgganul ñu jaay ko ki ko def mooy al oustaz al imam Serigne Mbacke Abdourahmane ci téere bi mi ngi toll ci diggante 91 ba 95 toll ci ñeenti xët. bokk ànd liggéey ci ni ko masab imam Malik jàngalee xeet yi mu am ak àtte yi mu am ki ko def mooy Abdoul Khadir Bousso Alhaji Cheikh mi ngi toll ci xët yi 96 ba 137 mi ngi toll ci ñeent fukki xët ak benn. àtte ci lislaam ak ni ko lislaam tërali ki ko def mooy inspecteur Cheikh Ahmad Mbacké Niang ci xëti téere bi mi ngi tolloog 138 ba 145 mi ngi toll ci 8 page. njabar lan mooy ab àtteem ak nan lay feeñe ak yan gàllankoor la mën a indi ci téere bi boo koy xool mi ngi toll ci diggante 146 ba 155 ki ko def mooy docteur Khadim Silla yëpp mi ngi toll ci 9 page. kon loolu mooy ñaareelu ponk bi. ñetteelu ponk bi moom lañ tuddee mixwarul fatawa moo nekk ci téere bi diggante 157 ba 177 mi ngi toll ci 19 page. mixwar bii nag muy ponk bi ay tontu laaj la ci masala yoo xam ne dafa aju ci tafsir ak ci qiraa ak ci xadis ak ci fiq ak usulu fiq ak ci pas-pas ak ci tasawuf ak ci jukko ak yoonu murit waaye nag am yeneen masala yu bees yoo xam ne yu baree bari yii mosoon na fee am yii mosu fee am yooyu yëpp borom xam-xam ñu tontu nañ ko. liñ ci jot a tontu ci laaj ci liñ dajale ci téere bi mi ngi toll ci juróom fukki laaj wala boog juróom fukki tontu ak ñeent. ñetti borom xam-xam yii ñoo ko def. Serigne Cheikh Bousso Hassan def na ci fukki fatwa ak juróom mi ngi toll ci téere bi diggante 159 ba 165 di safaxaat 7 page. Serigne Mbacke Abdourahmane def na ci moom it 15 fatwa te mooy fukki fatwa ak juróom mi ngi toll ci juróomi page moo nekk ci téere bi diggante xëtu 166 ba 177. Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud def na ci 24 fatwa te mooy tolloo ci téere bi 171 ba 177 di juróom-ñaari xët. bu loolu jàllee beneen ponk bi muy bu ñeenteel bi moo aju nag ci al mixwaru suufi al muridi mooy li aju ci tasawuf ak ci murid bi boo koy xool ci téere bi mi ngi nekk ci diggante xëtu 179 ba 286 ay page am yëpp xët yëpp boo ko boolee mi ngi lay jox 107 page téeméeri page ak juróom-ñaar muy nag bunt bu am solo ndax làmm na ay jàngat ak i tomb yu am solo ci domaine tasawuf ak murid gi jàngat nañ ci ay dégg-dégg yoo xam ne dañ ko war a delloo siwaat jàngat nañ ci ay masala yoo xam ne dafa aajoo taxqiq ak détaillé waaye jàngat nañ ci jëmmi sëriñ bi mooy kan dëgg-dëgg ak li mu woote woon ban relation la am ak iman ak lislaam ak ihsaan jàngat nañ ci bu baax a baax yan mooy priorité Sëriñ Tuubaa ak ci yan la gënoon a concentré wu ci lu ñuy yar di defar waaye di yoonu murid nan la gën a jëme kanam ci biir ak ci bitti ak yan défi wala boog yan dëkk moo koy dëkk ak it yan xulul lañ ci am mooy yan saafar lañ ci am. mixwar bii mooy bunt bi juróom-ñaari mawduwaat moo ci nekk yu mag yoo xam ne faram-fàcc nañ ko gëstu ko bu baax a baax a baax. tomb bu njëkk bi ñu ngi tudd ak tajdiidu fi diini mafhumuhu wa majaalaatu yeesal ci diine mooy lan ak ci yan bunt lañ ko mën a defee loolu ki ko def mooy Serigne Afia Niang mi ngi nekk ci page 181 ba 186 tolloog juróom-benni xët. ba ja tege mooy Cheikh Ahmad Bamba al Abdul Qadim raditu billahi rabban loolu ki ko def mooy Serigne Khalil Mbacke Moustapha Hafsa mi ngi tolloog 187 ba 195 tolloog 9 safaxaat te mooy juróom-ñeenti xët. tom ba ja tegewaat mooy Cheikhul Xadim wal Islam Serigne Touba ak l'islam
ki ko def mooy Serigne Ahmadou Mbacke Murtada Serigne Ahmad Daaru Muxti moo nekk ci diggante page 196 ba 216 tolloog 20 page. amaat beneen tomb boo xam ne ñu ngi ko tuddee mafahim fi xaajatin ila tasxiix al mubaayaa al idn al xidma ay déggin yoo xam ne dañ cee war a taxawaat wéruluwaat lan mooy jaayante dëgg-dëgg lan mooy ndigal dëgg-dëgg ak lan mooy liggéeyal sëriñ bi tomb boobu sëriñ Afiya Ñang moo ko def mi ngi tolloog diggante 217 ak 229 tolloog 12 safha te mooy 12 page. yan mooy priorité sëriñ Touba al awlawiyaat la da Cheikhul Xadim loolu ab tomb la boo xam ne al mudir sëriñ Fadil Bousso Thierno moo ko def boo koy xool ci téere bi mi ngi tolloog 230 ba 245 tolloog 15 page. ñaan ay tegginam ak i jeexitam al mudir moo ko def Ahmad Samb al Azhari moo tolloog 246 ba 265 tolloog 16 page. moodu yu murid yi seeni jafe-jafe ak i saafaraam al jaaliyatul muridiyya mashaakilu wa xulul loolu ki ko def mooy Abou Madiana Chouaïbou Kébé mi ngi tolloog 263 ci téere bi ba 286 nekk ñaar fukki xët ak ñett. juróomeelu ponk bi te mooy bi ci mujj moom lañ tuddee mawduaat mutanawwia te mooy ay tomb yu wuute boo koy xool ci téere bi yaa ngi koy fekk ci 287 ba 360 limu xët ya ma nga toll ci juróom-ñaar fukk ak ñett 73 ay tomb la yu wuute yoo xam ne dafa am ay ittijaahaat mutanawwia ay orientation yu wuute am ay jëmukaay yu wuute yoo xam ne dafay jàngal nit ki dëgg-dëgg ban relation la am ak dund gi moo xam muy dund social bi ñëpp bokk wala gi ko concerné moom kase wala moom ak waa këram waaye nan la mën a lijjantee mbiri diineem ak mbiri àddunaam loolu nag ñu jàngat ko indi ci ay saafara ak i solution yoo xam ne ñu ngi ko cibbee ci njàngaleem diine ak ci yoonu Serigne Touba muy loo xam ne bu ñu ko jëfee incha allah danañ am saadatu daara yi te mooy texee àdduna ak àllaaxira mexwar bi te mooy bunt bi am na juróom-ñetti tomb yoo xam ne yu am solo la yuy wax ci diine ak ci dund bi ci jiitu mi ngi tudd al ixtilaafu mafhumuhu wa asbaabuhu wa aadaabu wuute mooy lan dëgg-dëgg lan moo koy indi ak yan teggin lañ ci war a doxale ki ko def mooy Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud boo koy xool ci téere bi mën nga koo xool ci page 289 ba 297 xët ya ma nga toll ci 9 page. jàmm ban solo la am ci dundu nit yi ak ci dundu société bi ki ko def mooy Serigne Mouhamad Xaban Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mourtada Khadim Rasoul boo koy xool ci téere bi yaa ngi koy fekk ci page 298 ba 306 xët ya ma nga toll ci juróom-ñeent. naka lañu mën a dunde ci jàmm ak lan moo ko mën a dëgëral ak taayusu silmi wa muqawimaat ki ko def mooy Serigne Moustapha Diop Ndar boo koy xool ci téere bi mën nga koo xool ci xëtu ñetti téeméer ak juróom-ñaar ba ca ñetti téeméer ak fukk ak ñett page la ma nga toll ci 7 te mooy juróom-ñaar. xalaat yu bees yu dugg si ci tasawuf wala ci yoonu murid yi ba noppi di ko màbbu nan la ñuy mën a jàmmaaroo ak moom kayfa nuwaajihu tayyaaral fikri jël haddaab loolu ki ko def mooy Serigne Fadil Bousso Thierno 314 ba 323 la nekk xët yi mi nga toll ci 10 nos suñuy mbir yan njariñ la am ak ni mu nekkee lu mënta ñàkk loolu ki ko def mooy Serigne Mbacké Abdourahmane mi ngi toll ci 325 ba 331 nekk 7 page. ay njuumte yoo xam ne ñu ngi koy faral di def te ñu ci bàyyi xel bu ñuy yar ndaw ñi loolu ki ko def mooy Serigne Fall Bousso Hassan mi ngi toll ci 332 ba 341 tolloog 10 page. développement mooy lan ak lan moo ko mën a dëgëral ak ci yan anam lañ ko mën a defee loolu ki ko def mooy Serigne Sam Bousso Abdourahmane mi ngi tolloog 342 ba 352 tolloog fukki xët ak benn yi nga xam ne ñëpp ko bokk ñu war koo sàmm ak naka lañ ko war a sàmmee loolu Serigne Fadil Bousso Hassan moo ko def mi ngi tolloog ci téere bi 353 ba 360 booy xool xët yi mi ngi lay jox 8 page kon daal lii mooy téere bi léegi nag mu des nag fahrës boo xam ne dañ cee détaillé li nekk ci biir téere bi loolu mu ngi nekk ci diggante 361 ba 365 nekk 5 page léegi téere bi nan lañ ko dajalee ak nañ lañ ko taalifee lañ na saxaafee bi te mooy kuréel bi yor wàllu xam-xam ngir dajale téere bi lim njëkk a def mooy dafa dajale texte yi nga xam ne moo jóge ci ñi nga xam ne ñoo doon def conférence
dajale googu nag ab coono bu baree am na ci ndax daj jot ci dafa mel ne jot ci waxtaankat moo gën a yomb jot ci ab texte loolu nag ñu ciy lancé appel bu baax a baax di ci soññ ñi ci sañ a soññ waaye di ko taataan ak a yelwaan ñi nga xam ne sañuñ leen a soññ ci texte yi ñu fexe ba muy teel a yegsi ci suñu loxo buñ demee ba amuñ texte buñ ci topp ba amuñ texte wala ki nga xam ne moo doon def muhaadara bi moo doon def conférence bi nañu mënut a bind amul jot gi wala yu mel noonu dañuy sant kenn ci commission bi mu dem diglu ji waxtaan wa boo daa koy jéem a sotti bind ko ci arab bu ko bindee ba noppi nag daat koy joxaat ci ko waxtaane woon mu liir ko yër ko wéral ko bu defee ñu soog koo wéyal indi ko ci téere bi am na ay ndaw yu baree bari yu bokk ci commission culturelle bi ñoo xam ne ñoo doon taxawee loolu bokk na ci Serigne Abdul Muttalib Bousso moom Serigne Alhaji Lumbe Serigne Cheikh Ahmadou Bousso moom Serigne Abdou Asmaawu Serigne Mouhamad Bousso moom Serigne Fadil moom Serigne Muttalib ak Cheikh Abdoulahi Lo ak imam Bousso Abdou Asmaaw ñii ma wax ñooy ñi nga xam ne ñoo doon diglu jiwaat waxtaan yi ngir di ko sotti di ko arabal buñ noppee daa koy soog a joxaat waxtaan ka ji am na lu tolloog juróom-ñaari waxtaan yoo xam ne diglu nañ ko def ko lu mel noonu bu dee fatwaay nag daanaka yëpp moom noonu lañ ko def daanaka yëpp dañ koo diglu dem bindat ndaw yii ma wax nag am na ci ñoo xam ne ñu ngi Tuubaa jamono ji di jàngale am na ci ñoo xam ne ña nga France di jàng am na ci ñoo xam ne ña nga Koweït am na ci ñoo xam ne ña nga Tunis kon liggéey boobu moo ci jiitu mooy dajale gi ci ñaari anam yooyu la mooy jël ko ci conférencier bi te loolu moo gën a noppale moo gën a jàppale beneen bi mooy bindal ko sa bopp bu loolu jàllee tamit ayat quran yooyu ñun ñoo ko doon def warsh ñoo toftale bunt yëpp ñoo ko wéral ki ko doon def mooy Abdul Xaadir Bousso Alhaji Cheikh ñoo doon coordonné tamit ak ñi nga xam ne ñoo ko doon tasfiif ku mel ne Sëriñ Mamour Amdi waaye it ñi nga xam ne ñoo ko doon moom laaj na bi it mooy commission bi mi ngi xalaat ci lu muy def ba génne téere bu njëkk ba tasaare ko ndax ñu bari ñu ngi koy laaj ñi ngi xalaat bu baax a baax nu ñu def ba liggéey bi di gën a gaaw ñu koy gën a mën a dajale bi di gën a gaaw ak génne gi ñi ngi xalaat tamit bu ñu noppee lu ñu def ba mën koo traduire ci français ak ci làkk wolof comme ni nga xam ne noonu lañ ko bindee ci làkku yaaram ñi ngi xalaat tamit bind yeneen téere yoo xam ne dafay accompagner liggéeyu commission culturelle bi lu mel ne li aju ci wàllu formation bi am na sax ay kayit yoo xam ne jot nañ koo bind muy wax ci noddu ak liqaam am na it yoo xam ne jot nañ koo bind muy wax ci wàllu jullee néew ak yu ne demee ñi ngi xalaat tamit bind téere boo xam ne dafay wax rek ci fiqhul masjid lu aju ci jàkka ak ñi ciy yëngu waaye fi ñuy jeexale mooy di sant ak di gërëm képp koo xam ne rek taxaw na ci téere bi waaye di teeru bu baax a baax seeni xalaat ci lépp loo xam ne day jëmale liggéey bi kanam di ko yaatal suñu bëgg-bëgg ñun ñëpp muy am ngërëmul Sëriñ Tuubaa te xam nañ ne buñ ko amee muy am nañ ngërëmul yàlla am nañ tawfeexu suñu borom am nañ saadatu daarayni wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Abdou Khadre Bousso Alhaji Cheikh ci gaaral bu am solo bi nga xam ne gaaral na ko téere bii di amalul muhadarat ramadaniya bi nga xam ne daayira muqaddamatul xidma moo koy génne te bii doon ñaareelu xaaj yaakaar naa ni mu ko tënkee rek doy na sëkk te yaatu na te leer na ñu xam ne kon téere la boo xam ne làmboo na lu am njariñ ndax ay gëstukat ak ay boromi xam-xam yu wuute ñoo dajale seeni xam-xam ak seeni gëstu mu jëm tamit ci ay wàll yu baree bari ni mu ko leer la ci biir téere bi kon jàpp naa ne képp koo xam ne day gëstu ci xam-xam téere yu mel nii danga lay teel ndax dana la noppal ci coonoy gëstu lu bari dana la yombal tamit loo xam ne soo ko doon wuti mën naa am bala nga koo dajale mu jël ceew waxtu jël ceew tamit ak coono ñu dajaleel la kon ci téere boo xam ne da ngay ñëw rek ubbi maanaam gis la ngay soxla kon loolu liggéey bu am solo la boo xam ne ñu ngi jaajëfal ñi ko doon taxaw ak ñi nga xam ne ñoo ko saytu ba mu àgg fi mag si téere bi nag képp koo xam ne soxla na ko su demee ci barab yi nga xam ne fi la ñuy wecc ko ay téere dina ko fekk ku dem ci Serigne Mahmoudane Sey nekk fii ci kër Serigne Mourtada numéro bi 77 633 60 36 boo demee da nga fekk téere bi jaayukaayu téere bii nekk ci kër sëñ Ibrahima Mbacke di kër sëñ Dame Atta Mbacke foofu tamit ku dem da nga fekk téere bi mën ngaa woote ci numéro bi 77 994 61 03 Maktabatul Majalis nekk Dakar Nord Foire 77 650 36 12
Serigne Cheikh Lay nekk Dakar Parcelles Assainies gare ba wala case ba 78 112 94 45. jaayukaayu téere bi Serigne Mbacke Lo nekk kër Serigne Mbacke Madina moom it am na foofu 77 800 800 43 04. Maktabatu Khadim Rasoul nekk kër Serigne Baara Serigne Mor Badiane nekk fa 77 284 38 09. kon jaayukaayu téere yooyu ku fa dem di nga mën a am téere bi ci lu jàppale. ginnaaw bu Serigne Abdul Xaadir noppee ci gaaral gi muy gaaral téere bi am na ay gëstukat yu fi nekk yoo xam ne bëgg nañ ñu def ab yokk daal ci waxtaan wi. kañ cay njëkkee mooy Serigne Mourtada Bousso moom Serigne Bousso Ilmaan moom itamit ñu woo ko mu ñëw def ab jàngat wala ab taxaw seetlu ci téere bu am solo bi nga xam ne Serigne Abdul Xaadir doona ko gaaral te daayira Muqaddamatul Xidma yenn ko ci muy xaaju ñaareel bi. kon Serigne Mourtada bismillah. jëlal bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil ñoo ngi nuyu sunu mbokk yi fi nekk yëpp ñoo ngi rafetlu jotaay bu baax a baax comme ni ñu rafetloo jotaay bu tudd ci xam naa kàddu gi ñaari minute lay doon benn minute bi ci téere bi lay jëm beneen minute bi jëm ci daayira Muqaddamatul Xidma bi nga xam ne moo waral téere bi jëmul ñu ciy sori dem day bëgg a wax dara ci doomam waxe ko waxee mu leer leer wax ne moo gën a yaatu li mu nar a wax naa am day topp day soppi ci Abdou Khadre sama doom ji dem wax léegi alhamdulilah jàpp naa ne lépp téere bi gàtt na tuuti la gaa ci dolli mooy téere bi dafa mel ne mooy liñ doon bëgg yàlla andi la ñu ko joxale ñu ko doon muy loo xam ne day tax loolu ñu jàngat ko teg ko ci yoon woo xamante ni jariñu ci dana yomb ñun sàkkoti xam-xam yi ak yenn ci gëstukat yi téere bi dafa ñëw tontu ñoo ñëpp boo ko xoolee daanaka lépp a ngi ci biir ni ko Abdul Xaadir waxe léegi ibaadaat yi mi ngi ci macha allah façon bépp ibaadaat yi fi mu tàmbalee julli ba ci lépp rek mi ngi ci loo soxla ci ibaadaat mi ngi ci dolli ci loolu xeeti muamalaat yi niki noonu muy jëflante yi njaay bokk na ci qada gis naa ko ci ak yeneen yu baree bari lépp mi ngi ci ba ci sax yeneen yoo xamante ni dëgg la lu ñuy soxla la mëne su ko ñàkk ndax lu ñuy dund la muy xew-xew yi nga xamante ni dana wàcc ak wàcc lu baree bari ci ñun dégg ngeen léegi mu tudd ne waxtaane nañ ci li nga xam ne mooy nan la ñuy jàmmaarloo xeeti yu bees yi xew ñenn ñi di ñuy jóg ngir mabbu li nga xam ne ñun moom lañ fi fekkoon moom lañ amoon ñenn ñi di ko mabbu façon yu wuute ñii fiq biñ yor ci ñu koy tàmbalee ñenn ñi tasawuf bi nga xam ne ci lañ nekk ñun ba tey niki noonu ci lañ nekk ñeneen ñi niki noonu mooy kon day mel ne mbooloo lañ moo xamante ni rek dañuy ñëw ngir mabbu ñu daanaka ndax mbooleem suñ sawaa bi di ñu amoon dañ ko bëgg a mabbu alhamdulilah téere bi gis naa ne tontu na ci ak yeneen yu baree bari ba ci sax fànn yu bees yoo xam ne béywu fi lool tasaaroowut bokk na ci lu mel ne usulul fiq baarakallah kon téere bi daal day mel ne rek jamaa fawaa day mel ne li nga xam ne ñu ngi koy soxla yëpp am na ci lenn rek moo ci des nga xam ne moom lañ ciy sàkku xam naa ñu ngi ci jëm ci kanam mooy yaatal ko nu mu gën a mën a yaatoo jàpp naa ne tasaare gi moom mi ngi tàmbalee am bu ngeen ko seetloo ci koor gi rek bari na fi ay gan yu sëriñ bi am yoo xamante ni ñu ci ëpp yóbbaale nañ téere bi kon mi ngi tasaaroo waaye lu ñu gën a mën ci tasaare ko baax na lu ñu gën a mën a sonn ci fexe ba ñëpp mën koo jariñoo ci langue yëpp langue surtout boog langue yi nga xam ne moo gën a siiw ba tey baax na ñu def ko muy français bi nga xam ne mooy suñu langue nationale ci réew mi muy anglais langue weneen bi nga xamante ni moo gën a tasaaroo ci àdduna si wala boog bari na foo xam ne am na fa loolu bokk na ci li nga xam ne njariñi téere bi la loolu bu ñu ko defee nañ fexe daal ba bibliothèque yi ci àdduna si yëpp surtout nag yu mag yi téere yi àgg fa surtout nag bibliothèque yi nga xam ne seen i nattangoo lañ muy bibliothèque yi nekk ci jumaa yu mag yi bu ngeen demee ci masjidu nabawi da ngeen fa fekk bibliothèque bu mag
téere bi baax na mu àgg fa ndax danañu def yu xaw a mel ni ki noonu ba tey ci réew yu mag yi fu mel ne Faas fu mel ne Xayrawaan seen bibliothèque yu mag yi ba ci Irak Bagdad ñu fexe ba téere bi àgg fa loolu dina am njariñ ginnaaw buñ ko traduire nag ginnaaw it buñ fexee ba mbooleem lu ci aju woon muy xaaj yu njëkk yëpp it ñu jàllale ko ñu boole ko ci ca mool ko loolu dana doon lu am njariñ bu dee wàllu daayira bi nga xam ne ñoo tax téere bi mën a am muy daayira Muxaddamatul Xidma loolu xam naa ne moom ku mel ne man di ci wax dana xaw a kii ndax daayira la boo loo xamante ni lu la jege la wër la wet gu nekk dañuy wax rek ne nit ki mënta tagg boppam waaye nag ku ne xam na ne àgg na ci foo xamante ni lu ñuy gis la loo xam ne lu ñuy làmb daj ko la dëgg la téere bu fekkoon ne daayira bi defut lenn lu dul génne téere bii rek loolu doy na ko sëkk wax dëgg yàlla am na solo lool. daayira bi dafa am solo gi mi ngi tàmbalee ci dafa dëppoo ak li nga xam ne moo taxoon moo doon bëgg-bëgg sëñ bi xam ngeen ne sëriñ bi day siiwal nañ lool ne bëgg-bëgg yi mu amoon bokk na ci bérébu xam-xam tasaare xam-xam fii ci dëkk bi jàpp naa ne daayira bi lim ci taxawal am na solo lool doy na sëkk muy li nga xam ne mi ngi koy tasaare muy xam-xam bi niki noonu ba tey am na loo xam ne sëñ bi ñaanoon na ko ci dëkk bi bi mu koy sanc mooy mu dëppook sunna daayira bi mi ngi ciy sonn lool ndax jumaa ji ku ne xam na ne mooy sembulu dëkk bi mooy xolub dëkk bi te daayira bi ci seen loxo la nekk jàpp naa ne li nga xam ne moo fi ëpp solo mi ngi koy def niki noonu ba tey dundal weeru koor gi ci façon yëpp ci zahir ci baatin mooy di jox nit ñi ndogu ak di leen di ko dundal nit ci wàllu xam-xam kon daal liñ mën a wax ci daayira Muxaddamatul Xidma rek dafa mel ne ñaani sëñ bii nga xam ne ñaanoon na ko lépp dafa daayira Muxaddamatul Xidma bokk na ci li nga xamante ni yàlla nangoo na ko ci moom ñoo ngi ñaan yàlla dëgëral leen yàlla gën koo taxawal bu baax a baax ñoo ngi ñaan it fépp fu jumaa yu mag yi àgg ci àdduna si yi ñu war a am yëpp it daayira bi yàlla yóbbu leen bañ àgg fa ca ku ci mën a jàppit nga jàpp ci muy ñu dem ba am seen télévision boo xam ne day jël noddu gi di ko tasaare ci àdduna si waxtu wu nekk ak julli gi conférence yi ñu fiy def ci làng yëpp am rajo boo xam ne seen nadwa yi seen forum yi mooy borom xam-xam yi di fi daje di waxtaane lépp loo xam ne xew na ci yoonu murit lépp loo xam ne bees na fi ci loo xam ne wuti na ak li ñu xamoon loolu it ñi ngi ñaan daayira bi dem bàgg fa ñu ngi sàkkut képp koo xam ne mën nga leen cee jàppale nga jàppale leen loolu ni ko noonu ba tey ku leen mën a taxawu it ba mu taxaw ba mu am bibliothèque bu mag bu fi nekk boo xam ne seen njàngat mi muy li nga xam ne jot nañ ko liggéey ak leneen loo xamante ni lépp baax na fi it ñu fexe ba loolu am fi loolu incha allah bu ko amee dana baax lool wa axiru daawaan alhamdulillahi rabbil alamin borom xam-xam yi dañuy wax ne maa laa yudraku kulluhu laa yutraku kulluhu kenn mënta wax liñ bëgg a wax lépp waaye nag foofu day naayam wa axiru daawaan alhamdulillahi rabbil alamin Sëriñ Mourtada Bousso ci kàddu yu am solo yi kon dañuy njëkkante ak waxtu yu ñu woo Serigne Cheikh Muxtaar Lo xam naa lu mu gën a tënk rek mooy gën mu bañ a weesu juróomi minute Serigne Cheikh Muxtaar Lo bu fekkee mi ngi waaye bismillah الحمد لله رب العالمين والصلاة والتسليم على مصطفاه الأمين وعلى آله وصحبه شم العرانين وعلى من اقتفى آثارهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñi ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp te di leen ziyaara di doyloo rekk kàddu yi nuyoo ak ziyaar ak ndokkeel ak ñaan yi nga xam ne mbokk yi ñu jiitu jooyal nañ ko fi ngir njëkkanteeg waxtu bi rekk damay yëkkati kàddu yu gàtt rekk yoo xam ne dama koy toftal ci kàddu yi sëñ Mourtada Bousso yi mu yëkkati léegi te mu aju ci liggéey bu am solo bi nga xam ne daairatu muqaddamatul xidma amal na ko ba woote
woo mbooloo mi dajale leen ngir xamale leen ak liggéey boobu muy lu am solo. ñaari tomb rek laa ci fas yéenee wax. tomb bu njëkk bi mooy firndeel rek solas téere bi nga xam ne moom la ñuy nuyooleeg mbooloo mi tey. solo soosu man dama koy làmbatu ba mel ne lu ko daj ci téere bi ni mu juddoo ak contexte bi nga xam ne ci la juddu ndax ku ne xam na ne dañoo nekk ci jamono joo xam ne jàkk rôle bi mu waroon a jouer dëgg-dëgg dafa mel ne bari na ci jàkk yoo xam ne rôle booba dafa des nga xam ne bu ñu defee bu nodd jotee rek ñu noddu dajee julli bu ñu noppee tëjaat jàkka ja ba julli jotaat ñu dajewaat fa day mel ne loolu rek mooy rôle bi jàkka war a jouer. jàkka ji nga xam ne mooy jumaay Tuubaa tamit doon jumaa joo xam ne ñàkkut ñoo xam ne ci seen njortu yaakaar nañ ne ca yu mel noona la bokk. ci kaw loolu nag téere bi bu ñëwee ci man li ma jàpp dafa ñëw ngir tontu ay laaj waaye teggi tuuma yoo xam ne dëgg-dëgg nag ku ko yër gis ko te xam ne fii la juddoo da nga xam ne kon xawma jan jumaa waaye jumaa ji moom rôle bi jumaa war a jouer ci lislaam mu ngi koy jouer te lii lenn la ci foog naa yeneen yi ci bokk yu tudd yépp du jar ma ciy jaaraat waaye bokk na ci tamit jamono jiñ toll li ñuy tuddee an nahda al ilmiya ci wàllu ñi nga xam ne ay gëstukati xam-xam lañ dañoo laaj fi mu ne ay delluwaay yoo xam ne dañ ciy dellu di wéyal seeni gëstu kon téere bi tamit day mel ne day ñëw ngir faj aajo joo xam ne taxaw na lool ci ëttub gëstu bi nga xam ne mbokk yi ñi ngi koy taxawe kon loolu rek foog naa dana doy ci ñu xam ne téere bi ñëw na ci waxtoom ginnaaw bi mu ñëwee ci waxtoom nag ñu bàyyi xel ci wàllu solo si jëmmi téere bi fi mu juddoo muy jumaay Tuuba nga xam ne mbooloo la seeni xol ak seeni xel aju ci barab bi loolu mën naa jural téere bi ak nangu goo xam ne yeneen téere yim nekkal ci terrain bi mën nañoo bañ a am nangu gu toll noonu kon barab bi téere bi juddoo waaye jamono jim juddoo muy jamonoy weeru koor waaye yoonal gi nga xam ne ñiy saytu téere bi moom lañ am muy daairatu muqaddamatul xidma nga xam ne ndigal a leen sos ndigal moo wane wala moo rëdd seen cahier de charge muy li ñu war a taxawee ci ay liggéey waaye ndigal a leen jox ndigal moo leen jot ba tax ñuy taxawe liggéey yu am solo yi ñuy taxawe waaye ndigal tamit moo lal jataay bi nga xam ne moom la ñuy daja tey kon loolu lépp day firnde ne téere bi am na solo soo xam ne mën nañ koo bañ a fekk sax ci yeneen di téere loolu lépp nag boo ci raxee dolli li nga xam ne moom la Bajadur doon wax léegi ci contenu bi nga xam ne moo nekk ci téere bi ci wuute gi mu wuute te am solo waaye man la ma ci gën a jàpp mooy borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ko doon saytu wàllu muhaadaraat yi ñu dajale muy ñoo xam ne ñu xam la ci dëkk bi ñu naw seen xam-xam ak seenu maanute waaye la ca gën a am solo nag mooy kenn ku ci nekk ci ñoom li ñu la jox ci ab thème nga war koo traité wax dëgg yàlla la nga ca def day wane ne yow mii lii sa spécialité la kon loolu lépp rek ay mbir la yoo xam ne day firndeel ne téere bi téere bu ñëw ci waxtoom la waaye téere boo xam ne nii saytu gi ci war ak fi mu war a jóge fépp jóge na fa foog naa li ñu ci war a wax bari na mbokk yi ci war a sànni ay kàddu tamit bari na lii nga xam ne moo mën a firndeel solos téere beet bari na mën nañ koo tënk foofu rek jox mbokk yi ci des kàddu yi ñu àggale di ñaan suñu borom rek mu yokku daayira bi tawfiix ba liggéey bi leen sëriñ bi dénk ñu mottali ko ci anam gu gën a rafet jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Cheikh
Serigne Mourtada Bousso mi kenn la ci ñu taxaw liggéey ci wàllu waxtaan yi waaye tamit di attekat ci tribunal bi nekk ci Mbacké di atte ci wàllu charia. Serigne Cheikh Moukhtar Lo muy tamit inspecteur la boo xam ne day yëngatu ci saytu wàllu njàngum arab ci Sénégal. bu loolu jàllee kon ñu jox docteur Khadim Sylla moom tamit ñu xam ko ci cadre bi muy xam-xam ak jàngale def na ay jotaay yu am solo sëñ Khadim Sylla kon yow tamit jox la rek nga tëgg xam naa lu mu gën a gàtt naa da ngay wax ci tur wa ñi bokkoon ci téere bi ñëpp rek nga wax ci seen tur kon bismillah. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mu ngi yëkkati ziar muy yoo jëmee ko ci kilifa yi teew ci barab bi yëpp di jël nuyoo ak ziar yi ko teg ci fan yi nga xam ne ni ñoom la yàlla dogal ñu jiite barab bi Cheikh Mouhamadoul Mahmoud ak Serigne Afia ñu jàllale ko ci kilifa yëpp. comme ni ko mbokk yi waxee dañoo sàkku ñu wax ci turu ñi nga xam ne ñoo àndal ak daa'iratul muqaddamatul xidma ci wàllu waxtaani diine yi ñu doon def baa koo def ci weeru koor ba yàlla dogal téere bii nga xam ne moom la sunu doom si Abdul Xaadir Bousso doon xamle ca la ñu tënk ab xaaj bu am solo ci waxtaan yooyu. mu mel ni kaddu gi nga xam ne moom moo jiitu ci kaddu gi bàyyikoo ci sunu bokki daara yooyu ñu àndaleen liggéey bi kaddu cant ak ngërëm la lu rëy lool lu ñu jëme ci daa'iratul muqaddamatul xidma ndax nag dafa am liggéey boo xam ne ku ko sumb woo la ca ngir nga ànd ca ak moom yaa ko ameel ak cant te mooy liggéeyal Xaadimu Rasuul ci wàllu xam-xam ak sàmm ndono li nga xam ne moom la fi bàyyi woon. kon bu nu daayira bi tànnee ci biir ay junni yoo xam ne kenn ku ci nekk taxawaay bii nu ci am man nga ko wala nga man bu ko ëpp nun noo la ameel ak cant kon cant ku mbooloo mi ñu àndaleen liggéey bi jëm ci daayiratul muqaddamatul xidma mooy li jiitu muy loo xam ne nag maanaa day laltaay cant gu mag gi nga xam ne dañ koy jëmee ci sunu borom subhanahu wa taala mi nu defal tawfiixi lii wàcce ko nag ci kilifa yi nga xam ne ñoo joxe woon ndigal muqaddamatul xidma muy taxawee liggéey bu mel ni bii ndax nag taalibe amul sañ-sañ def lenn lu dul da ko teg ci ndigal lii nag day ndigal loo xam ne fa tabaarakallaahu gàttandu la ci ak ñaan goo xam ne Seyxul Xadim moo na ko fàggulan ndax danañ koy faral di wax ci jataay yu mel nii di ko laltaayee ne Seyxul Xadim liggéey bu rëy bii nga xam ne da ko doon liggéey ànd ak ñi mu ko war a àndal ba mu jur lii dafa xam ne lu wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci liggéeyam kenn wërta jombale sa bopp mu wuutu la ci liggéeyam waaye nag moom mu ñaan sunu borom subhanahu wa taala bu liggéeyee liggéey bi ba woon ko gannaaw sunu borom may ko nag ci ay njabootam ak njaboot yi ñu ànd na ak moom ay sët yu taxaw temm laxasaayu aar liggéey boobu ndono loolu ba du yàqu du wàññeeku wa hab lana zurriyatan tudiimu al amala saaliha yaa qadiimu ñaan boromam may ko moog ñum àndaleen di liggéey ay sët yoo xam ne danañu assurer la continuité liggéey bi muy saxal ko waaye zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahid sët yoo xam ne dañuy am farlu tegu toll ni sàmm ndono li aar ko ba du wàññiku du yàqu waaye nag am yitte ju toll ni luñ ca war a dolli ci lu koy taaral ñu am ijtihaadu def loola loolu nag mooy muqaddamatul xidma sàmm ndono li waaye li jamono laaj ci luñ ci war a dolli ñu dolli ko ci kon nag loolu lii ab gàttandu la kon ku sunu borom defal tawfiixi nga daje ak gàttando bi war ngaa sant sa borom waaye ña la ca boole it war nga leen a sant kon nag loolu rek mooy kàddu yi sant ak ngërëm li di ñaan nag comme ni ko bokk yi waxee ndax
al amalu bil maalum tawsiu daairatul amal bil maalum daf cee bokk nag maanaam fexe ba tarjamat al maalum ba ñi koy jariñoo gën a bari kon loolu ni ngi ciy ñaan muy jéego bi ci toppaat ñëpp dugal ci seen loxo nag ñëpp dugal ci borom alal yeeg yëpp dugal ci seen loxo ba mu mën a gaaw ba ñu tarjama ko ci làng yi nga xam ne moom lañ ko war a tarjama yëpp ba ñëpp jot ci wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. aju ci gaaral téere bi ñu fàttali ne téere bi ku ko mën mooy Serigne Cheikh Fatma ci kër gi ñu wax Daarul Himma moom itam daayira bi ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax ci taxawaayam kon waxtu bi dafa xaw a xat dañu bàyyi sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno mu àggalee liggéey bi. am na ci yooyu duñu ko wax am na ci yooyu nun mu ko wax ak ba ko lay taggi xol te ñu liggéey mandeem jiitu na lii ci nun ba war nanoo gërëm tahlimun shay'in min daqaiqi ahlil fadli min ahlil nubuwati wal wilayati wa xayrihim min ahli shahaadati wa ahlil haksi fi lazal bi hurmati sayyidil awwalina wal axirina muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na leer gu yonent bi la fi def mu juri leeram bu ko saf mu ubbi xol yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh ci xambiri sangam yow maa la stu na ko laaj mu ne ko waaw te defi xaaj booba la door ni nan waaj te dal nu fay yéen yéenam sunu yoneen moo njëkke waaw naka ne waaw nu dal ni waaw soppa ki bañ ku ne ni waaw tey dégluwaati ndigal docteur Khadim Sylla ruuy jungaa ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yi ak cofeel di leen ñëw ni ñu leen ko waxee woon ci tàmbali ba jotaay bi day jotaay yi nga xam ne dafa am solo lool ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy defal sëriñ bi fii ci jumaa ji ndax mooy jotaay bi nga xam ne dañ koy yaatal woo ci kilifa yu bëri ngir ñu ñëw teew waaye mu ëppati solo suñu kilifa bii di Cheikh Mouhamadou Moustapha mu Cheikh Abdoul Khadir at mu jot kilifa bi Cheikh Mouhamadou Mountakha moom lay yabal ngir mu ñëw te liggéey bi ñaanal mbooloo mi ak kàddu yu am solo yi nga xam ne dana ko fi yëkkati saa su nekk ren ji tamit nag moo amoon tamit leneen lu ci dolli ku lu am solo muy téere bi nga xam ne mooy dajale waxtaan yi ñu def ci jumaa ji dañ ko doon gaaral nii te noppi ci léegi di kon su ko defee dañuy njëkkante ak waxtu rek tudd yenn kilifa yi nga xam ne teew nañ ak délégation yi nga xam ne tënkal nañ ko ci ñu ci des xëy na bala ñuy jeexal danañ ci ñëw mën nañu tënk ne mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir téere bi te seen i gëstu nekk ci di ay borom xam-xam te ay jàngalekat ñoom ñëpp ñu ngi fi teew mboolem tamit borom xam-xam yi nga xam ne ñoo doon def waxtaan yi ci kooru ren gii moo xam ñu doon def thème yi ak duruus yi ak fatawa yi ñoom ñëpp it ñu ngi teew ci jotaay mbooloo yu bëri it nga xam ne dañu yëngu ci xam-xam moo xam Qurratul Ayni moo xam Al Wafa ak comité d'organisation màggal ñoom it teew nañ fi seen secrétaire général seen Abo ak mbooloo ñoom seen ñu tala teew ak kilifa yu bëri Cheikh Mouhamadul Mamoun Cheikh Amadou Fadal Serigne Sidi Abdoul Khadir Serigne Moussa Mbacke mu Cheikh Amadou Murtada Serigne Cheikh Aliou Mbacke Serigne Amsadou Serigne Modou Mbacke mu Cheikh Abdoul Ahad ak njabootu Serigne Moustapha Massamba kenn ku nekk xam na ne moo daa ubbi liggéey bi waa kër Serigne Moustapha Massamba wax naa ko léegi ak mboolem daal kilifa yi nga xam ne teew nañ fi mën nañ ci ràññee tamit Serigne Mamoun Mouhamadou Mamoun Bousso al imam ak mboolem kilifa yi nga xam ne daal teew nañ fi liste bi dafa xaw a bëri loolu te xam naa ne du xaj ci temps bi ñu mën koo lim ñëpp
waaye ñu beral tamit ak cant ak teewaay Sëriñ Bassirou Mbacké Xaadim Awa Ba kenn ku nekk xam na ne su bis bi ñëwee dafay ñëw ànd ak daayira bi di jàpp ci liggéey bi saa su nekk ci waxtu wu nekk ci fànn yëpp ci wàllu maana ak ci wàllu matériel ak ci wàllu finance yëpp ak ci wàllu xalaat yëpp ñu koy sant bu baax a baax di koy jaarale ci moom ak Alhaji Abdoulaye nga xam ne liggéey bu ci jumaa ji boo xam ne ci moom la jaar moom it day ànd ak mbooleem waa Guy Mbind ak ay xaritam ñu ñëw teew si ci bis bi jëmmal ko ba noppi indi contribution bu am solo ci liggéey bi kon su ko defee li aju ci wàllu càmm yi ci wàllu presse bi ak yu demee noonu danañ ko mujjee ci suñuy kàddu waaye dañuy njëkkante ak waxtu wi ngir déglu kàddu yu am solo yi nga xam ne suñu kilifa gi danañu koy baaxee bu bàyyi ko ci Cheikh Amadou Moustapha kon sëriñ bismillah kiiraaya dañ ba set ni wecc lu di bakkam nu boole toj ko sànni yëpp kullu waahidin bismihi wa'adahu Allahu azza wa jalla an yaj'ala haadihi al-majaalis fi miisaani xasanaatina jamii'an yawma nalqaahu yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma'idhin lillaah wa 'indamaa atanaawalu al-kalimata fi haadihi al-ajwaa ar-ruuhaaniyya al-iimaaniyya ar-ramadaaniyya al-'atira al-iijaabiyya yushidunii an anqula ilaykum tahiyyaati al-xalifati al-'aam li taa'ifati al-muriidiyya as-Seex Muhammadul Muntaqa ayyadahu llaahu wa nasarahu wa tahni'aatihi wa tabrikaatihi wa aqulu lakum innahu laa yudii'u ajra man ahsana amalan. wa ba'du yumassilu shahru ramadaan al-mubaarak manzuumatan raa'i'a lis-suluuki at-tayyib wal mabaadi'i as-saamiya وبناء روحيا يستوعب كل قيم الخير والوصول العليا وفيه تقوية لإرادتنا وتعزيز لشهواتنا وغرائزنا وتدريب على التحرر من رق المادة والسلطان للشهوة ففي شهر رمضان المبارك تفيض منابع الخير وتجف منابع الشر فتشمل المسلمين رحمة الله ومغفرته فهو الشهر الربح وثمن العفو والصفي والشهر الطاعات والبركات ومن رحم فيه فهو المرحوم ومن حرم فيه خيره فهو المحروم من اتجر فيه بالأعمال الصالحة كان جزاؤه من الله حق رقبته من النار ونحن نوده شهرا فإنا لا نوده عملا وسلوكا وخلقا لأن المسلم لا يعبد الأوقات ولكن يعبد رب السماوات والأرض ورب هذا البيت ونحن نوده هذا الشهر المبارك ندعو الله تبارك وتعالى أن يتقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وأن يهيده علينا وعلى الأمة الإسلامية بالخير واليمن والبركات إنه سميع قريب مجيب yéen mbokk jullit yi ci ndigalul xalifa général ñu ngi leen di nuyu bu baaxoo def ak lu jot ngeen liggéeyee liggéey bi ba mu àgg fii ñu ñëw ci turam sargal leen gërëm leen sant leen ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi ko doon def ci weer wii ñu teg ko ci loxo si àgg bi mi nga xam ne moo jiite liggéey bi mu matale ko ci mboolem daayira bi matale ko ci mboolem ñi nga xam ne ñoom ngeen ko àndaloon sëñ bi rafetlu na bu baax seen jëf rafetlu na bu baax seen liggéey ñu ngi leen ci ñaanale ngeen daje ceeg tawfiq daje ceeg sabatallaahu dal xataat yal na yàlla saxal seen jéego yi wa atamma muraad te matal seen yéene yi ngeen ko bëgg yal na leen yàlla saxal ci ni ko seen bu bëggee ngeen di ko ne def ñi ngi leen di nuyu ci aw turam di leen sant di leen wax ne yàlla wax na ci alquran
ñu ngi leen ko fàttali leen nee na inna laa nudii'u ajra man ahsana amalan yàlla nee na ku def lu rafet ngir man du ko sànq wax na ko lu bëree bëri ci alxuraan fa inna Allaaha laa yudii'u ajral muhsiniin sama sànq jëfi ñi rafet ñi kon nag ngeen séentu seen bopp foofu rek day ñaan yàlla nangu lépp. weeru koor dafa doon loo xam ne dafa doon lu jëm lu rafet lu nos lu rafet loo xam ne dañuy jaarale ci mbedd mu baax mi doon andi nit ay fondement yëkkatiku yoo xam ne mën nañ cee jaar ba tax luñ bëgg a tabax andi it ndab loo xam ne it ndabu mbirum yàlla la loo xam ne lépp luy xayma yiw wala lépp luy lu baax mu ngi ci biir ndab ndax dana dëgëral suñ pëstéef dana sellal saxawaat yi nga xam ne day ànd ak ñun ak xaraayis yi nga xam ne mooy ànd ak ñun dana ko yamale ba mu yem fi mu war a yem ba nga xam ne lu ci baaxut lu ne koor gi dana ko tàqaleeg yow ba bu wéyee boo ci góorgóorloo rek mën a jekku not saxawaat yi ak xaraayis yi danañu tàggati ci gore ci màdda bu ñu mënal dara sultaanu saxwati danañu jàngal nit ñi def ba man koo yemale ba duñu mën a jiital xanaa ñun ñoo ko jiital ci ramadaan ci la mbal li yiw yëpp di balle waaye mbal li ay yëpp it ci lay fendee bu ko defee yërmande yàlla ak njëggalam day daj wët mooy weeru tono wi mooy weeru njëggal wi mooy weeru topp yàlla wi mooy weeru barke yi ku ci yàlla dimbali ba nga defee ko ni ñu ko ba nga am ci ndimbalul yàlla na la wóor ne yow yaay ki yàlla yërëm waaye ki nga xam ne xañ nañ ko yiw ba mënu cee def li mu ci war a def na ko wóor ne mooy ki xañu képp koo xam ne yaxantu nga ci sa jëf bu baax ci jëf bu baax yaxantu nga ci jëriñ dig sa yaat suñu borom lim lay faye mooy goreel sa baat ci sawar kon buñ ko dee tàggu weer wi la ñuy tàggu waaye duñ tàggoog li ñu indi loon duñ tàggoog jëf ji duñ tàggoog yoon mbedd mi suro bi ñu jaarale woon ba doon ci tàggat ak jikko ñu indi loon insha allah fas yéene wu ñoo tàggoog moom te képp koo xam ne bëgg nga sa koor noonu it bëggoo tàggoog loolee mu la doon jàngal ndax yàlla lañ war a jaamu waaye waruñoo jaamu waxtu rek yàlla moom mi nga xam ne moom moom asamaan yi suuf si moom kaaba gi moom lañu war a jaamu kon buñ dee tàggu weer wi nag ñu ngi ñaan yàlla nangul ñu koor gi nangul ñu naafili yi nangul ñu rokkoo gi nangul ñu sujjóot gi te delloo si ko ci ummatul islaamiya bi mu del si mu ànd ak ak barke ak ay ngëneel yoo xam ne dana am fu mu tàmbali waaye du am fu mu yem suñ borom nag ku dégg la ku jege la ku ko ñaan koor borom xam-xam dañ ko fonk ba séddale ko ñetti koor yu bëgg sawmul xunuuni wa sawmul xusuusi ñaar ñooñu ak aqasul xawaas yi ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a jege yàlla sawmul xunuuni moom mooy wa kafful batni wal farji an qadaa shahwat koor gi nga xam ne ñun ñëpp ci lañ toll mooy fexe ba sa pëy ak sa biir bànneex bi mu doon laaj nga téye ko doog ko jox loolu mooy sawmul moom وهنالك صوم الخصوص ويتضمن إلى جانب الصنف الأول وأنا مدل كف السمع والبصر واللسان واليد والرجل وسائر الجوارح عن الآثام صوم الخصوص moom mooy ñi nga xam ne bu njëkk boobu def nañ ko ba noppi nag dolli ci seen gis bi ak seen làmmiñ yi ak seen nopp bi ak seen loxo yi ak seen tànk yi ak seen mboolem cër yi defuñ ci lu naqar yàlla ci weer wi ndax ñi ngi bàyyi xel yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bimaa kaanu ya'maluun ñooñu
mooy koor ñi nga xam ne mooy sawmul xusuus sinfu saalis bi nag mooy ñi nga xam ne mooy taxassul xawaas mooy ñi nga xam ne nag ñoo gën a jege yàlla ñoom seen koor ama sinfu saalis fa tadammana ma dukira fi sinfayni al awwalayn idaafatan nag ila sawmil qalbi wa kaffihi xamaasi wallahi bil kulliya koor ñetteel gi nag mooy bi nga xam ne ñaari xeet yi li waxoon lépp da nga koy def ba noppi dolli ci nag wooral sa xol fekk ko ci lu dul yàlla nga xam ne lu dul yàlla dóot ne ci xol bi lu dul yàlla yi doogu dundal ci xol lu dul yàlla yi doogu yëgati sa xol boobu mooy koor gi nga xam ne moom ñi gën a yëge yàlla moom la ñuy def kon koor yàlla na ci yàlla dimbale ba bu mën ko àgg ci bu mu jugóobu ñu mën a fexe ba bi ci topp ñu mën ko dund bu baax a baax a baax li ci ndax weer wi day weer wax ne sëriñ bi da koo fonkoon lool bu daa dem da koy wax ne ko yaa dal bishaaraati bil ayaati wa suwari lishhad bi kawni abdal muslimi suwari yow mi nga xam ne yaa ma doon bëgg ñi ci aay ak saar yi na nga seere ne maay jaamu ki nga xam ne moo bind nit ñi te rafetal me ku ne moo la bind te moo rafetal bind li sat bi kaw niya abdallahi fii ko bilaa xëccin wali sat bi an nii tubtu min xawari na nga seere ne maay jaamu bi yàlla ci yow maa ngi jaamu yàlla ci yow te jëruma ci dara maa ngi seere it ne tuub naa lu mu mës a def ci doye bi xawaru muy addoon ko rek sir daaqu xooli li rabbi laa sharika lahu fi mulki walhamdi rabbil jinni wal bashari dellu ci yàlla mi nga xam ne amul mbokkaat amul bokk ci ngóoram nga boo fa delloo nag fi mulki walhamdi rabbil jinni wal bashari moom mi nga xam ne moom nit ñi ak jinni yi waaye boo delloo fu moom day nag ma fa seereel lii ma la wax te laasilta dayfan kariman qad yubashiru nii fi sirri wal jahri bil insaani sabati boo delloo it bul dañ di doon gan bu tedd goo xam ne da nga ñëw te di ma bégalaale ci ihsaan ci lu ci rafet saa boo ñëwee rek nga indil ma ihsaan loolu laa sàkk ci dellu wax ne gàmmu ak koor mooy sama weer sahariya sahru ramadana wa rabi xat sam saha ila siwa hundil ma bi kon sëñ bi koor ak gàmm sahru ramadan da ko daa wax lu bari sahru ramadan sirriya rabihul lawal mu biya dellu wax ne zaka u xaqliya bi sahri ramadan wa gayrihi bi qaada xayra faydan sama ñaw xel ci weeru koor ak ci lu dul weeru koor moo may wommatal ngën ji ndëbbal ak ndëbbës kën boo xam ne jógee ci yàlla mooy luy walangaan rek di sottiku loo xam ne ci yàlla lay jóge bu ko defee nag ñu daal di xam ne kon koor noonu la ñore sëñ bi koor noonu la itteele sëriñ bi koor noonu la ci doon soññee ci biir dund bu ko defee nag jëf lu baax na waxtu wu ne waaye nag ci weeru koor la gën a sakkan kon ñi nga xam ne ñoo góorgóorlu ñëpp ci jëf lu baax ci weeru koor jëf ko ci seen jëmm wala ñu jëf ko ci seen alal war nañoo rafet njort bu baax a baax a baax te xam ne ku yàlla dimbaliwul sax doo ci mën a def loolu ndax li lay dimbale ci weeru koor mooy nga xam ahamiyatu bi am ci suñu diggante ak suñu borom gis nga borom xam-xam yi dañoo wax ne tere yàlla yi moo koy taxa mën a bàyyi waaye ndigal yàlla yi moo koy taxa mën a def boo delloo ci alxuraan da nga dégg ne wastaxiinu bis sabri wassalaati wa innaha la kabiratun illa alal xaasiin kon sabru ndigal yàlla lu ne muy koor te koor li muy gën a jàngal muy sabru kon koor dañ ciy tàggatoo ndigal yàlla yi tàggatoo ci bàyyi tere yàlla yi ndax sabru gi nga ciy tàggatu boo ko defee nii la ko war a waxee ba mu jeexital ci yow bàyyi tere yàlla yi dana la yomb def ndigalu yàlla yi dana la fi gën a yomb kon yàlla nu ci yàlla ngeen xam ne nag li ñu ciy taxa
di ma xamal lu ma xamul dund ci wàllu koor nag mooy tomb Sëñ Tuubaa bi mu wax di ma amal lu ma amul alqalbu idaa jaala fi malakooti rabbihi di ma digal di ma jaala nangoo isaa jaala fi malakooti rabbihi rajaxa di ma yërëm di ma defal sa xol boo ko dee wëndeel ci malakooti suñu borom bi bu dellu si ci yow xayb la lay indi nga gën fee xam yàlla gën fee bëgg yàlla wa idaa jaala moom xol bi fil mahaarimi wal makaarim rajaa bil uyubi sëñ bi nee na ab xol boo ko bàyyee ñu wëndeelu rek ci yu araam yi ak yu sib yi saa bu del si ayib la lay indi ngay gën a jëm ci neeku yàlla kon yàlla nañu gàsañ xol bi ci mu gën a jëm ci mu jëm ci yàlla mu gën a jëm ci yàlla te bañ cee jóg ñii ñëpp di gërëm ñëpp kooku la amiin wa antum bi xayrin asalaamaaleykum te di ko kañ mu di ma may ni ma yoxoo ci biir xolam jërëjëf di ma fekkul pexe mu ñaaw Amadou Moustapha di ma teral ren ak ci daaw di ma teral sama gannaaw mel na ni raw nam daa mel di ma teral sama kanam yàgg teewee te yàgg ñu fee fekk bu may fajal te yàgg fee teewal tamit suñu kilifa gi Cheikh Amadou Muntaxa di ma felal lu may sonal ak kattan mu teggi teggeenu njëm kon su ko defee ñu ngi sant bu baax it Sëriñ Yuusu Mbàkke mu di Cheikh ma Amadou ràccal Murtada di ma sefal di teew ma na fi moom cibal it di ma ak waa leer Hizbu Tarqiya ñu ñoom it teew nañ fi ak mboolem daal délégation yi dañoo mënta lim ñëpp ngir waxtu bi dafa xat bala ñuy jox kàddu gi sëriñ bi sëriñ Afia mu tëj ndax li des ci waxtu yu bëri ñu ngi sant mboolem taskati xibaar yi nga xam ne ñoom lañ doon àndal liggéey ñi ñuy tudd mooy ñi nga xam ne ñoo doon direct liggéey bi muy Lamp Fall TV Lamp Fall TV moom moo doon direct waxtaan yi ak naafila yi yëpp waxtu wi jot Al Mouridiyyah TV tamit da ko doon direct ak RTS télévision ñoom it ñu fi def ay reportage mooy Al Mouridiyyah ak RTS Sen TV ak Seneweb rajo yi rajo jant bi moom it daf ko doon direct waxtu wu jot ñu ngi ciy beral cant Serigne Cheikh Aliou ak mu jot mu di ko def moom it rajo yi nga xam ne saa suñu waxtaanee ba noppi danañ ko tegaat mooy rajo ICAP rajo Touba Mbacké FM Walfadjri FM Touba Fall FM Benno FM RFM Mbacké moom waxtaan bi depuis 4 heures ba léegi ñu ngi koy def direct RFM Mbacké ñoom it ñu ngi leen di sant Nangal ma FM Sik FM site internet yi nga xam ne ñoo doon lëkkaloo ak MKTV Moukhaddamatoul Khidma TV di ak mooy Finis TV ak Alkhadimiya Bichri TV Istikhama Touba Vision Assalaama Murid TV Siibal Saxami TV Touba Monde bi Académie Minam Rafa TV ci wàllu photo yi nga xam ne ñoom ñoo doon ànd ñu doon jël mboolem li nga xam ne mooy liggéey bi ci wàllu photo ñu ngi ci beral ak cant waa Gabon production di ci beral ak cant tamit équipe technique bu Serigne Assane Diop muy CMT TV CMT di ci beral ak cant tamit Xidma CMT TV muy rajo di sant bu baax a baax Serigne Samsudine Ndiaye di ko beral cant di beral cant journaliste bi nga xam ne mooy Serigne Fallou Syll kon kàddu yi Serigne bi xam naa ne du ci mën a xaj bu ko defee dañuy yemale jotaay bi foofu di sant mboolem kilifa yi fi teew yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh